koor gi kon nag ñu seen bu ñeere ana ñoom meer ñoom du woor quoi meer du woor man tay para sax para mo la woor waaw ala ni mo la woor li moom dama mel ni instant bi quoi mooy sama yaay nos kana ko dorong bi daa génn wala kay yaa jëpp jabaayal naa ko soow téeméer léegi dama jox soow téeméer kii mooy neex soow kosam kii man nag seen kii dama ko mënul wax de ndax daa metti kii benn daan la kosam benn daan waaw loolu mi tekki saf waaye jox ma soow bu saf juróom kii 4 kii mu toll 5 100 francs nga ma jox waaw 5 100 francs xaaral ma xool benn ñaar ñett ñeent juróom très bien nii la léegi xam naa la nag dem nga def fii dama feeñal yéen emprunté da nga nekk yéen bi gën a garaaw de yéen ñii voilà kii yow la. kii yow la amul kii. tontu ma. du man. am yow. moo tax yéen léegi nga dox yéen mooy. amul sa problème nag yow. magam jëm. lii di woor. lii doon woor. waaw ba léegi da nga ne magam jëmm ak magam xel bokkul. la moo leen doon bokkul. magam jëmm moom du xalaat moom xel moom moo xalaat. dëgg yàlla. dama ne moom jumaa doo magam xel. mais ba ma yow lan moo teree woor. lan moo la teree woor. damaa amee insomnie. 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 daal man ngaa wax. insomnie. insomnie. yaa wax yow jot na de. yow xanaa daa xam ne si yéen boole. xanaa nga fàttali médecin nee na man moom maa woo. médecin wax na loolu demoo benn hôpital feebaroo laa wax. waaye ngay wax damay toog ci voilà man voilà demoo ñaari yoon de. yàlla la waxtaane si yàlla la waxtaane si wér ko. yàlla dañuy. waaw voilà fi mu toll nii booy yi yëpp ñoom ñëpp fi mu toll man ak booy yi nii. waaw ñoo maase. booy ñoom ñëpp kaa jaay booy yi. yaay man nga duul de. waaw mën a duul moom. soo ngeen jënd man kay am na lu ngeen jënd. man nga duul man booy yi ñoo maase. yaa booy yi maase. booy yi. booy am ay 6 ans 7 ans yi yéen a maase. waaw. waaw defal sa bopp mag laa la wax. waaw léegi nag teel woor naan ay médecin bi nee na man du ma woor. damaa feebar. ñun ñii ñoo dul woor ñun ñii. waaw ñun ñii bàyyi faal. bàyyi faal nii lay mel. yow yaa ngi doon sa poche nga naan. allez. yaa ngi dégg. bàyyi loolu. su weeree fort rek la. say nga nekk nii ñun nekkuñu si laa la. leen wax fii ku ñu wax du bàyyi faal dañ lay jàpp dañ lay tuuma ba nga rek la. woor nañ leen wax. waaye léegi yow. Dia berapa ni siapa itu? Pun lambat dia berapa itu? Jadi wo? Yalla dañoo wacc. Yalla dafa ne bayfal amul bayfal amul ci jaar lepp lay wor na nga bayfal. Yalla dañ ko ma nan Ramadan mubarak. Waaw. Manam yeen ma bayfal yeen ma bayfal dañuy wor. Da nga nan yow ya wor ko ni bayfal. Mais bayfal dañuy wor. Dañ nak ñun ñi xam mënu ñoo wor ñun duñu wor parce que ñun ay manam ay mu bo xam nga bo nek mu kanam bo xamne da nga émotif. Boo nekkee mu kàlla ma xam nga émotif feebar la. dama naa woo émotif ak insomnie moo tax. waaw mun maa woor. loolee problème bi. waaw ku la gis ak tuubee bi de xam naa ne wóor leen. am rek moom mi ñax ne. da ngaa ñam. man mii ca ñamal fii mooy kosam de da ngaa ñam. kosam. neex soo kosam la de wel ba xamu benn. kosam. ma ne da ngaa ñam. ñamal. am na yow waaw ñamal rek. dem leen rek moom kay. waaw. kon yow nekk na tamit si li ma la doon sant si yow bi fii nga doon ñëw quoi. moom daal. mais xam nga lu muy sax yow fii nga doon fekk xamal nga ci fii. mais dama leen dem ñàkk a jóg yéen. moom la raw de. yii ñam ci nga xool. yéen a fii mooy neex soo. waaw oui ma. am na benn mu yóbbaale sama xale yi. lan am na benn mu yóbbaale sama xale yi. yow waat mais xaaral wóoroo de doo at
Wala, yéen woon ngeen wala woon.